salaamaaleykum. Murid propre naa def propre ak yitte am nga 1 minute sa temps am nga waay merci. Yow nga danga ma bàyyi message ne ma bonjour monsieur avant tout mais vous les soi-disant tiktokers pourquoi vous ne parlez pas de la situation qui se passe actuellement à Lucas lii da nga ma bindal. Walaay Achim yow de murid propre sa propre gi day yar naa xoolaat de ñu ne ma soi-disant tiktokeur waaye yow loolu mooy lan yow vous les soi-disant tiktokeur waaye yow s'il vous plaît murid propre dugg nga sama page avant ngay def sa délégation yi dugg nga sama page duggoo waaw duggoo kay. Walaay Achim démb li may xat di bëri liggéey di ñàkk jot situation zikat bi moom fexe naa ba wax ci li ma ci war a wax moom dugg sama page rek di nga ko gis. Walaay Achim soo liggéey di nga ko gis laay murid propre walaay Achim moo xaram rek.